ñedd ndab aw naqar rek a cay juddu ngànk bi xutti na sama loxo mbaa dagg na ma mbaa dénk bi sokk na ma ñedd ndab a koy indi bul ñedd ndab li waay ayeeg fégal rek a fi ne ku bañ a aye ku bañ a fégal bul aye falu nag gu mu doon gu ne fulli koog ca kanamam ku bañ a fulli ko bul falu bul ñedd ndab li nañ ko wax wax na su préfet ne ko waxal ma ko nee ko Sëñ Moodu Gom jaam Sëñ Tuubaa moo la ko wax. ay kàddu yoo xam ne jot na ko yëkkati ci kanamu taalibe yi jagleel ko Ousmane Sonko. waaye nag li yàlla dogal xoli doomu aadama yi turon nag li ci ëpp na ko Sëñ Muntaxa dégg na ko Sëñ Mbay Si Mansoor dégg na ko mboolem kurib xalifa dégg xol yi li ci ne mooy Ousmane Sonko loolu la yàlla def ci xoli nit ñi barke Sëñ Saaliw di nga ko wax bu ñu bëggee jàmm ci réew mi nañ jël lépp sànni ci àll ba ca dem ci làmb ji ku dem mën a daan sa borom daan ko buñ ko deful nag lu xew lu ne ñoom ñoo ko xewal kon lan lay ragaleb gouvernement ba di ko neexal du ko def wax leen président bi dëgg te bu ngeen toogatee xalifa yi wax leen dëgg sa sëñ bi di wax loo xam ne day jël kàddum di ko teg ci doomu aadama ba mu doon lu koy yàqal te du dëgg xamal ne yàgg day leer te yow miy wax xamal ne yàgg dañ lay wàqi suul la ci bàmmeel nan leen waxante dëgg kenn mësu koo dégg ci loolu du politique te nun nag sëñ bi dongonu ñor ku ko bëgg nu bëgg la ku mu bëgg ñu bëgg la ku ko jàpp ñu jàpp la ku mu jàpp ñu jàpp la waaye ku ko fi ne ñuk ñu ne la fi ñuk ku ko fi ne ñëll ñu ne la fi ñëll. ci fàttali Serigne Modou Gom di kilifa diine bu ñu ràññee lool ci dëkk bi nga xam ne moom la ñuy wax Daaru Afiya yile kàddu nag mi ngi ko doon yëkkati ci màggal gi nga xam ne rek at mu jot da koy amal ci dëkk boobee nga xam ne moom moo di Daaru Afiya ci teewaayu nag kilifa yu bëri.